asalaamaaleykum sama gaay ngi nii toog di bëggee ma ne nag foog ñu waxtaan ak ñoom ndax ambiance bi dafa neex Pa Moussa ngi nii toog sama wet Gueye Ndoye ngi nii ñoom Papa Thioune wuy ma waxtaan bi mënul doon ñaar sama gaay Awa Sow Pulo Ardo ngi nii toog fekkee leen lii léegi nag tey damaa bëgg ñu waxante dëgg waaw Jazz sama gaay ñu waxtaan ci aar ndax ku ne xam na ni aar bi metti na mettiwul jaxasoo na jaxasoowul mais mën naa ne metti moo gën a bëri jaxasoo yi tamit moo gën a bëri léegi damay commencé ci yow Pa Moussa dem ba ne par exemple Pa Moussa bu ñu nee aar bi jaxasoo na yow sa xel ci lan lay dem. mais bon xam nga aar bi ñun ñëpp xam nañ ni li ñu gars yi dégloo nañ dégloonte de yaay dib la. am na solo déglu leen. dañuy waxtaan ci suñu aar bi. ci suñu danse bi. mais comme bépp liggéey rek am na jafe-jafe am na yoo xam ne tamit mooy bonheur lu neex mais ku koy teg ci yoon rek mooy comme ni ko yàlla waxee rek képp ku liggéey mu fay la ku ko foowee nag jàppoo ci dara aar fecc laa la wax de. mais yow gëm nga ni am na ñu koy foowee. non am na loolu mënut a ñàkk moo ko liggéey yëpp a yam am na ñoo xam ne dañ koy foowee am na ñoo xam ne mi ngi noonu daal. mais man Pa Moussa dama gis léegi waxuma la fecc bu bari bi sax de. mais sabar bi dafa mel ne man damay gis dama koy seetaan télé par exemple ay sabar reggae la may jox waxuma la jiini xale jigéen yi di sol di toog da ko ñàkkal fayda du amut dama ko daan seetaan sama xol di sedd xaw ma li ma nekk fii la xaw ma mais léegi damay seetaan Tànnibéer YouTube yàkkamti seetaan Tànnibéer Sénégal ñëpp baa la ñuy def jiin wala léegi li xew rek mooy kuy saari gàtt yi teg ci seen chronique loolu yow nan nga koy gisee. su ma gis-gis mooy jamono mooy dox te léegi gars yi amateurs yi ñoo ñu gën a sax bëgg ñoo xam ne dañoo jàng aar te ñooñu ngay gis ci télé yi tey jii nii ñi ko mën dëggantaan bi ñooñu ñooy taxawaalu ci télé yi di fecc ñuy taxawaal ci télé yi fecc mooy ñoo xam ne jànguñu aar dañoo feeling lañ ko def rek ñooñu ngay gis léegi ci Tànnibéer yeeg yenn affaires yi kenn mënu ci dara wax dëgg yàlla mais daal ñu koy téye respecté ko ñoo ngi koy respecté ba léegi dafa am loo xam ne professionnel lañ ci am na ñoo xam amateur lañ ci. yow daal pour yow aar day fay. bañ a fay la foog ne ni fiñ ne nii. non man bokkuma ci instant bi man instant yi dama ci génne saa boobu bëgg xam seen version yéen. waaw léegi man posé waat naa aar day fay wala du fay. man fay na ma ba wis ma yow fay na la ma. non ñoo ngi sant ni nga mënee nëbbatu yow ma tourné waat ci gars yi fii Pa Moussa maa ngi ñëw de affaire yi jeexagul tey lépp tey fii lay leeree ci Yaay Dib TV yow Gueye Ndoye yow moom yow ku ne Gueye Ndoye xam ni wax dëgg yàlla tout le monde te connaît Gueye Ndoye toj nga Sénégal nga ñëw fii nag mais bu Gueye Ndoye lu tax nga bàyyi fecc. non bàyyi ma fecc. jege sil ndax xale yi dégg la bul nëbbatu amul nëbbatu lu tax nga bàyyi fecc. non bàyyi ma fecc salaamaaleykum. waaw sunu Yaay Dib TV Yaay Dib TV télé bu bees bi suñu télé. non Hélène lan laa bëgg a wax sax non bàyyi ma fecc boo nee bàyyi naa fecc dafa mel ni dama ci génne maanaam mais instant bi dama def benn genre stand by. est-ce que aar am na stand by. waaw comme man mën naa jàpp comme man comme li ma yoon bi ma jël quoi. stand by def jàng ba pare léegi mooy loolu comme li ñuy wax jàng du wees mais tamit benn côté mën naa ni comme yéen ñi fi nekk rek suñu gën a yeeg yooyu noonu bu ñëwaatee toppaat yi maanaam ci ñun la bokk ba pare dafa bokk suñu deret. du bàyyi mën ngeen ma bañ a gis ci kaw chaîne mais fu artistes yi wootee fu nekk maa ngi. kon tey bu ñu la waxoon benn concert ne la Gueye Ndoye ka joué ko di nga ko joué. waaw muy fay ba mu neex. léegi yow la différence bi nga gis léegi ak bi nga nekkee Sénégal nekk sa diggu na dëgg ban différence nga gis. waaw benn côté par exemple saa yi mën naa xool mais benn côté am na ñi nga xamante ne dama leen xool di leen jéppi. waaw dama leen xool maanaam am na ñi nga xamante ni dinaa leen xool fan leen ci aar bi am na ñi nga xam ne dama leen xool jéppi leen. li nga wax nii daf ma neex xam nga lu tax mu neex ma parce que lii mooy dëgg boo xamante ne da ngay oser pour wax ko dégg nga Awa nee na ay parce que dafa am dëgg yoo xamante ne ni neexul nit di ko wax man buñ ma waxoon ne ma ndax fecc bi yàqu na Sénégal dama naan bu baax a baax am na ñu ciy fayeeku dëgg la mais am na ñoo xamante ne non seulement dañ koo ñàkkal fayda fayeeku ñu ci dara seen i dërëm ñoom moom moo ciy dem loolu yow gis nga loolu wala gisoo loolu. non loolu bu baax moo tax man am na ñi nga xamante ne dama leen di xool fan leen mooy ñi ciy fayeeku mais am na ñi nga xam ne dama leen di jépp ça veut dire mooy tey yow Hélène wala nga ñëw ci grand yi ñoom Mansour ak yooyu noonu tey ku leen yëkkati ku nekk da nga leen di fay lu ko jar mais bugguma nga ne artiste nga ba pare di doxee turu artiste ba pare ñëw di saraxu artiste dañ ko war a jox ci respecté ko maanaam ñooñu laay xool di leen jéppi mais am na ñi nga xam ne dama leen xool jox leen ci respecté leen mooy comme ça genre bi gars yi yéen a ngi fi yéen a ngi teral seen mbokk yéen ñëpp seen xol sedd ci yéen duñ leen gis ci lu ñàkk fayda dox ñaan wala lu ñàkk fayda fu ñu leen woo liggéey
comprendre yéen dama leen respecté mais ñi may jéppi mooy ñi nga xamante ne dañuy topp waykat yi di leen dunguru ne ay artistes lañ te duñu ay artistes côté boobu laay waxee. maanaam art day fay liggéey la na ko ñëpp respecté. respecté ko waaw kay bu la kenn di fay xaalisam ba pare di la jéppi. dëgg la dama nga jàngi ba xam nga tey maa ngi nii dama stand by nga ne ma ndax art am na stand by man xëy na li may jàng moo ànd la comme art bi nii mais bu ma pare ci lay damay ñëwaat ci art bi. kon ngeen yow ñu ngi lay xaar Papa Thioune jarta gestu delloo si sa bopp ba nii yow nag duñ dem ci fecc yow dañuy dugg ci tëgg ku ne xam na ni tëggum Europe ak tëggum Sénégal bokkul tëggum Sénégal metti na waaye fii dara gënu koo metti papa lan nga ñuy wax ci tëgg bi. fu may tàmbalee bu fii wala bu Sénégal. bu la neex rek yow daal foo génn neex na ma. waaw balaa dara dañuy nuyu ñëpp rek ñi nga xamante ni ñu ngi seetaan bu leen bëggee di bëggee tam Yaay Dib TV ndax Yaay Dib TV suñu télé la ñun artistes yi waaw ñu bëgg tamit àdduna bi yëpp boole nañ leen ci waaw bëgg rek di leen bëggal lu ñu am séddoo koog ñoom looloo tax a jug télé bi waaw léegi Hélène tëgg mi moom wax dëgg yàlla ak yonent bi bu dee bu Sénégal bi moom tëgg amatu fa ku ne day wane loxo bu neex waaw ndax tëgg dafa am tëgg am bëgg tëgg dafa am ñoo xam ni waa différence bi mooy ki bëgg tëgg moom xoolul ki koy déglu xoolul ki jóge Angleterre ñëw di ko seetaan xoolul tubaab bi toog day tëgg joxe bëgg-bëgg bi pour mu neex mais ki nga xamante ni nag moom kooku tëggkat la mooy xaar ba gis kenn rek doog a doxal bu gisul kenn danaan teg tëgg mi amateur quoi di pelloo nag waaw léegi commencé doon loo xamante ni feñaak feeñ ci tëggum fii nag moo gën a posé ci bu dee toog ngaak ñiy tëgg parce que man yàgguma fi noonu waaye dem naa fu bëri tëgg fa wët sa dugg naa dëkk yi bëri déglu naa fa rythme bu ne mais rythme bi nga xam bu dee sabar gi ñuy wax Allemagne moom boo fa ñëwee toog di nga dégg rythme bu neex du bouger du yëngatu du lu ma fa dëkk nag mais lu ma fa gis la yàlla rek laay wax comprendre nga léegi nag tëgg mi may wax fii que ni moo gën a posé mooy que ni fii tubaab bi la ñuy tëggal tour moo fi am ñu tëgg bu dee spectacle la leneen la te temps wu tëgg dëgg du fi am gisoo sabar challenge bu amee après ñi ngi waajal Yaay Dib bi waaw jëm foo jooy mu doon loo xamante ni Allemagne lañ koy defee yooyoo fi am bu amee lii tey 4 mois tamit nga doog a ñëwaat war a performer bu la fekkee daawoo yëngatu ci lu bari tamit boo ñëwee tëgg ma day pelloo waaw war nañu defaraat daal bu ñu waxee dëgg rek war nañu defaraat lu bari waaw ñi nga xamante ni nii mag ñi mën nanu woo booy wax leen dëgg mi du loxo bu neex du gën a gaaw not la ay tëggal mag kontaan. ba pare ñu mënul bàyyi ñu mën. waaw surtout foofu laa bëggoon ñëw papa comme dañuy wax ne fecc bi am na tuuti concurrence foofu dinaa ci ñëw ci awa tëgg bi ndax am na concurrence te ñu waxtaan rek ndax am na concurrence wala ñun problème bi fecckat yi am ci artiste tëggkat yi amuñu ko. waaw xam nga tëggkat bi doo mën a xam doo xool ci kanamam rek xam ne concurrence la koy moo ko andi te it xamoo lu ci xelu nit ak lu ci xolam mais man de cuub man moom fenn duma fa dem di tëgg di concurrence damay dem kay pour mu neex. pour mu mais am na wala amul. waaw am na nag am na ñu koy dund maa ngi koy dégg mais daal man li ma jàppee concurrence mooy doo jàpp ci tëgg mi maanaam bu tëgg jotee nga war a téye sa morom téye mbir mu neex fecckat bi yëg boppam yow doo jàpp da ngay téye rek di nooyal léegi bu kenn ñëwee Pa Moussa ñëw na wala kenn ñëw na nga bëgg ko wan sa loxo daal di tëgg lu foor xam nga wane ni am nga ay bagage doxal nii bu Pa Moussa làqatuwaatee nga toog loolu mooy feñaat loolu mooy concurrence bi ci man boobu parce que doo xam li ci kanamu nit wala li ci xolam noonu la demee mais daal nan defaraat loolu lay dëgg waaw tey tàggu mbaar nag tàggu mbaar dafa am solo waaw ba pare tàggu mbaar ñu bëri nun koy commencé ñu ngi juum pacakit pacakit rambax te seen kit kon loolu lañ ci yokk pataas génn rambax te da nga naan benn pataas sama gars yi dégg ngeen loolu de Papa Thioune daal loolu la wax dañuy tëb nii nànk ci yow laa ñëw de jarta tëb de sori man li ma xam ci art bi instant bi sakonul parce que suivre tuma ko nekkatuma ci showbiz bi mais maa ngi ñaanal fecckat yëpp artistes yëpp te aussi nit ki lépp ci looy nekk ak ci loo mënti nekk ci àdduna na nga ko gëm waaw boo ko gëmee dañ ciy génn boo ko gëmul nag après sa morom dañ lay raw ngay shine affaire yooyu noonu donc big up and maa ngi gërëm artistes yëpp ci àdduna bi. maanaam yow da ngaa bëgg a teggi sa tànk ci fecc bi. yàlla na seen jàmm yàgg. waaw mën nañoo xam lu tax mën nañoo xam tuuti rek raison bi tax nga bàyyi fecc bi. peut-être tuuti mun na nekk privé yeneen yi tamit mun na nekk
jaar life maanaam boog nit ki parce que da nga dem ba pare nga bëgg a fonder famille xam nga et aussi tamit bëgguñu tamit nem ba nekk pas di maanaam boog di doo daaxanteeg suñuy doom day metti xam nga donc nañ ko jàppee noonu et di ñaan tamit yàlla jàmm yàgg si àdduna bi yëpp te xam ne tamit lépp looy def ci àdduna encore une fois na nga ko gëm deset boo ko gëmee da nga ci am ndam waaw parce que ñun fi ñu jugee ñun xam nañ fi ñu jugee quoi waaw te tamit xam nañ liñ fa bàyyi xam nañ tamit li fi fekk te yaakaar naa ne incha allah rabi dinañu delluwaat tôt ou tard yàlla na ko yaa su borom def daal ci anam yu nice ñu delluwaat ci jàmm xam ne ñun ñëpp suñu telli beeg yëpp bëgg Sénégal rek la xam nga waaw ñoo ngi leen di béggee yéen am na lu gaynde ca baxal de neen temps da ngay simb. waaw damay simb mais kii. da ngay takk gaynde carrément. bàyyi caay waaye kon bàyyoo fecc. waaye non dafay tooj mais xam nga aar tamit dafa nekk ci ñun parce que jaar nañ ci ay grand yu baax yoo xam ne tamit teg nañ ci gaam dox nañ ci loolu tey ji ñoo ngi fii nag mais am na yeneen mentalité yoo xam ne nekk na suñu biir yaram xam nga tamit fondé ay famille loolu rek ci sant yàlla bokk te ñoo ngi ñaanal ñëpp. yaa man sur kontaan nañ wax ji rafet na barke sëñ Fallou ki may jëm nag Awa Sow lañ koy wax Sow Pula Ardo kii nag maa ngi moom danoo mbapatandoo kii maa ngi moom petit la ba grand dëgg neexul kii mën naa wax ci moom